yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. hey waay ay sas ma ni Macky kon daa dàq ngóor si may laaj ma ni ndax Macky kon daa dàq ngóor si waaw ma ni APR ngay jeex di ma ni Benno Bokk Yaakaar ngay tas di lii de ku ko wax sa maam sey billaay ak xamuleen ak ma ni xamuleen ak Macky dàq na Mame Boye Diao ma ni Macky dàq na Mame Boye Diao ginnaaw ab conférence de presse bu doon def ba mu ca pere lañ ko dàq Mame Boye Diao moom sax nee na day laaj réew mi ay waay Sénégal daal wëndëng gu dox ba tas ñëw ni man na ma yor Sénégal jox leen ma ko ay Macky dàq na Mame Boye Diao Yewwi Askan Wi de existé tul mais Benno Bokk Yaakaar gi dafa la jëm ndaxte nit ña fa nekk kat bu demee kan moo fay des ma ni nit ña fa nekk bu demee ana kan moo fay des Macky dàq na Mame Boye ma ni Macky dàq na Mame Boye Diao comme yéen ñi nga xamul woon Macky moo dàq Mame Boye Diao cey loolu man ka si cey loolu